réellement Union africaine amna ñu teug monnaie am une banque centrale africaine bu wóor dinañu mëna négocier ak Vladimir Poutine ay accords yo xamné ak principe ak doxine bo xamné dans le monde de demain Afrique du fété woowaat ndaare bi ñun dafa mel dañ jël ndaare bi fas ko yéene téye nga xamné bu ñuy redistribuer carte yi di négocier amuñu soubassement ésotérique amuñu soubassement politique amuñu soubassement économique nan lañuy négocier ban ngëm-ngëm moo am ci Afrique ba tax ñu naan diw africain la panafricanisme bi ñuy incarner di ko wax ñenn ñi di ko xëccu lan lay signifier ak panafricain nan la mel ak africain ci boppam comment définir un africain yooyu amul moo tax en plus de ça amuñu soubassement politique parce que amul benn politique u àddina boo xam ne Afrique moo ko pensé di ko doxal amuñu monnaie malheureusement li Muammar Kadhafi waxoon ne l'Afrique doit avoir une monnaie unique amna économiste européen yu wax ne jour bi mu ko waxee il a signé son arrêt de mort. Kon le problème de l'Afrique c'est pas seulement d'être mal représenté mais c'est un mal profond ci biir ak ci biti. C'est ailleurs qu'on négocie le sort de l'Afrique. C'est ailleurs qu'on négocie l'avenir de l'Afrique sans les Africains. Et c'est dommage parce que l'Afrique aujourd'hui est le continent le moins pollué au monde. Parce que les polluants dangereux, c'est l'économie. Bon, l'Europe, les Européens ont délocalisé tout ce qui pollue vers l'Asie. Carrément. Problème de main-d'œuvre, mais pollution, amna ci. Afrique tay ñun amuñu industrie bu mëna polluer Afrique ba mu yàqu yaxeet Afrique daa mel ni continent boo xam fi mu ne daanaka jànq la waaye jànq boobu moom bëggut a tànn borom kër moom daa mel ni année bu jot mariage forcé bi moom moo koy neex nañ ko kuñ ko may baax na kooku nu mu ko yoree baax na nu mu ko def baax na et c'est très dommage. Nit ñi ñi ngi kontaan parce que oui Poutine am na nu mu toogee ak président Macky Sall mais toogaay boobu li muy signifier dans le fond est-ce que dina amal Afrique njëriñ parce que réellement fondamentalement l'Afrique n'est pas en mesure de dire son mot dans le nouvel ordre mondial. Que serait le mot de l'Afrique sans le pouvoir régalien de frapper monnaie? Que serait le mot de l'Afrique sans une philosophie politique pensée par l'Africain? Que serait le mot sans un soubassement ésotérique purement africain? Que serait le mot si dans l'avenir du monde, on ne peut pas s'asseoir avec les grands en pensant africain? On n'a pas un mot à dire et c'est très dommage. Et le monde, barki demb saay bi fi mujj ñëw muy Nicolas Sarkozy wax na ni on ira ensemble vers ce nouvel ordre mondial. Et personne, je dis bien personne, ne pourra s'y opposer. Kon, à défaut de pouvoir s'y opposer, que doit dire l'Afrique dans ce nouvel ordre mondial? Que doit dire l'Afrique?